bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. mbokk yi del siwaat nanu ci laaj yi fi mbokk yi di rotal nu ci jéem a laabirante ak ñoom di ñaan saa borom subhanahu wa taala mu nangul nu jubal sunu làmmiñ defal nu dégg ak topp. laaj bu njëkk bi mbokk mi day leerlu nee na baayam dafa leboon xaalis ngir yóbbu ko mu tukki ba yàlla dogal tukki ba sotti nag ba borom xaalis ba di fayee ko baayam woo ko ne ko kii kat dama ko leboon xaalis ngir yow ngir andi la nga tukki léegi nag xaalis boobu yaa koy fay. moom doom ñi rek na ko déedéet du ma ko fay ndax man lébu ma ko woon ba am ay wax daanaka mënees naa yem foofu ci laaj bi ndax yeneen wax yi moom daanaka amul solo. doom yooju day wax dëgg yàlla dafa mel ne xuulu teraanga jiñ ko defal. yow koo xam ne sa baay moo la andi nga tukki jaral ko mu leb xaalis amoo looy fayee sa baay lu dul naan ko xaalis bi du ma ko fay danga même bu fekkoon ne sa baay daa leb xaalis jënd koy ginaar lekk bu la ko fayloo da nga ko war a fay. waxantu maag mu leb xaalis ngir sa jëmm nga xam ne yow mii xaalis bi ci yow la dugg yow la ñu lebal xaalis wax dëgg yàlla nga ñëw naan ko man libuma ko woon loolu dana xaw a nekk jëf joo xam daal day mel ne borom daa xalaatut kon ndekam yëf yi sotti na ba nga tukki mën a liggéey mën a def lara mën a def leneen loolu wax jooju di ko tontu sa waajur wax ju ëpp la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax day wax ne bàyyi xaalisu doomam xaalisam la al waladu min kasbi abihi la bàyyi la xale ba doon jàmbat naa ko saa bàyyi daa jël nang sama xaalis mu ne ko xanaa xamoo ne yow ak sa alal lépp day mel ne da ngeen dugg ci moomeeluk sa bàyyi dëggal nekkul moomeel dëggantaan waaye da cay dugg waaw da cay dugg. borom xam-xam nee na wa ma min attaati libnu yaamalu sawaabuhu li walidayhi yaxsulu. yow doom ji loo jaamu yàlla sax jaamu yàlla googee tuyaaba ji dañ koy loo ci am sa baay da ko cay am tuyaaba ji day àgg ba sa baay. waaw mi ngi noonu ngir lu baax loola tekku na boo mooyee yàlla day dem ci moom déedéet waaye bu dee lu baax li moom day ñëw. kon wax dëgg yàlla nit ki bu baayam leboon ngir jëmmi baayam ni ma ko misaale sa baay bu leboon ngir ay faratay boppam rek doom ji da nga ko war a fay. waxantuma ak nag mu lépp loo xam ne ngir yow la yàlla dogal tukki ba sotti na nga ñëw bay liggéey di tontoo noonu sa baay man damaa jàpp ne xale boobu li ma koy laabiire mooy na gaaw fay bor ba waaye na baalu ak baayam na ko wax ne ko ni ma waxee ak yow de wax dëgg yàlla jékkut te lii nga def lépp ngir man ba tey lu ma am ko loolu moo doon tontoo noonu waaye rek xëy na saytaane ma jàppoon maa ngi jéggalu bu doon sa alali bopp sax joo lepp ngir sa jëmmi boobu war naa ko mën a fay. kon nag jëru muy àgg ci ba bàyyam naa ko ay boo faaroo dama koy génne ci sa nangam ak wax dëgg wër kon maa ngi ko koy laabiire bu dee ku may dégg la maa ngi ko koy ñaan di ko wax ne ko loola nag waxuma la sax na fay alal ja waaye na waxtaan ak bàyyam baalu ko àq ndax loolu kat rafetlu sa xarit dong day boo nekkoon ci ay tolof mu leb xaalis ngir yow wax dëgg yàlla mu wëlbati ko di la ko wax nga naa ko loolu yaa ko lebal sa bopp loolu day nekk jëfi goro ji wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi di laaj ne xale boo xam ne dafa juddu jamono ji ñuy nodduk fajar li ñuy tuddee nodduk salaatu. waaw xale boobu de dañuy jàpp ne bis ba féete ginnaaw dañuy jàpp ne ci bis boobu la judd maanaam nañ jàpp rek lu mel ne alxamis guddig ajjuma bu fekkee ne xale bi maanaam alxamis ay guddi ajjuma ñu bari xam na ko waaye dama ci bëgg a joxe beneen misaal. bu fekkee ne jëmmi alxamis ci boppam da ngaa julli takkusaan julli timis léegi dañuy jàpp ne guddig ajuma dugg si na loolu la ñuy jàpp. su ko defee boo demee ba nga xam ne ñi ngi toll ci di salaatu nii nga ne noppeeguñu wala boog dañuy waaj a salaatu wala boog fajar daal day doog a bi muy tàmbalee xar nii rek ab xale bu ca juddoo dañuy jàpp ne xale boobee guddig ajuma la gane jamono guddig ajuma. kon nag bu fekkee laata fajar gi xar
wala boog fajar gi di xar tembe tembe ci la xale bi ganee jamono day jàpp ne xale bi guddi ajjuma la ganee jamono su boobaa nag dañuy wàññi juróom-ñaari fan yoo xam ne ajjuma da cay bokk ndax moom ca guddi ga la judd ajjuma da cay bokk te ajjuma bu ca bokkee da ngay gis na kon yaa ngi dal ci alxamis moo tax kooku da ngay wàññi juróom-ñaari fan yoo xam ne ajjuma la bu dee ci wolof yi nag ñoom dañuy jàpp ne moom dañaan alxamis da la judd waaye kooku bu dee ci sharia dañuy jàpp ne ajjuma guddi ajjuma la judd dañuy bis bi ñaar la guddi la ak bëccëg ku judd ci guddi gi dañuy jàpp ne ca bis boobee bu ñu wàññi juróom-ñaari fan dañ ko cay boole ku judd ci li tàmbalee nag bu fajar gi xaree ba noppi maanaam bu julli fajar jotee nga xam ne jot na complètement nga ne fajar gi xar na kii nag li mu laaj mooy daa tombeek fajar gi di xar exact waaw bu fekkoon ne fajar gi daa xar ba noppi muy doo ko gën a jamono nag kon kooku dañuy jàpp ne ci bëccëgu ajjuma la judd rek ci waxin nga xam ne kon bis boobu duñ ko wàññiwaale bu ñuy lim dañuy ajjuma ja duñ ko lim dañuy tàmbalee ci alxames ja féete kanam nga ne kon am tuddam ajjuma lay doon mi ngi noonu wallahu taala alamu sawaab bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na kilifa goo xam ne danaan man lu ma màtt mu dagg waaw mooy kilifa njóobi ni rek dañuy naqari di rek loolu luñ xas ba wax rek saye duñ ca dellu ginnaaw moo xam am nañ dëgg wala amuñ dëgg nee na tamit ak kilifa goo xam ne day wax loo xam ne wóor na ko ne lii wérut loolu day du jikkoy kilifa du jikkoy sax ab jullit li ma taquluuna ma la tafaaluuna di wax loo xam ne bokkut ak la ngay def loolu moom baaxut yàlla ngàññe na ko yéefari ñoom seen wax yépp tabarkàlla waaw loolu yàlla nañ ci yàlla musal loolu baaxut maanaam boo nekkee kilifa mbaay bul jël ay dogal yu diis da gis ñoo dañuy dogoog seen njaboot ci lan baat buñ xas ba wax ne du ma ci dellu gannaaw waaw ku ne ñëw wax nangam ñu ne mu ne waaw man kay samay wax ñu naan moom kay moom ay waxam loolu du aw taggale loolu xas la waaw nit ki saa yoo waxee boo demee ba gis na kat lii nga waxoon wax dëgg yàlla am na leneen lu ko gën dellul ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam day bari na ay aaya yoo xam ne yàlla daa ñëw di ko delloo la ginnaaw ne ko nangam afallahu anka waaye lima azinta lahum waaw ata yatabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kaazibin nangam lu tax nga defee nii dellu ginnaaw ci lii lu tax nga wax lii nangam bu fekkee kooko di ab yonant gën ñëpp yàlla di ko wax yu yenn masala yi léeg-léeg da cay doxee doo xam ne suñ borom day ñëw jubbanti ko waxantuma ak yow mi nga xam ne nag tabarkàlla kon kilifa day settantal bu jëlee dogal gis na dogal bi nangam yonante bi alayhi salaatu wa salaam benn xare mu daal di ñëw rek daal di bisimilah kon kat fii la ñuy dal daal di sip ay bagaasam toog benn saxaaba ñëw ne ko waaw yow yonante bi fii la ñuy dal mu ne ko waaw mu ne ko loolu yàlla la ko wax wala da nga sa xalaatu doomu aadama la rek mu ne ko dama ko xalaat nii rek dama jàpp ne fii fu baax la mu ne ko déedéet fii baaxut jógal sallallahu alayhi wa sallam boo gis ñu yonante bi moo gën ñëpp yu mel nii moo tax waaw loolu boo ko waxoon pa njóobeen dana yow xale bu tuut bu tol na yow may sa kilifa loolu la lay wax yonante bi ne def na ñokket jóg saxaaba bi dem ba barab wax foo xam ne fu baax la stratégie la mu ne ko fii moo baax bañ ko defee yàlla defal leen tawfiq nga yor bu ñu naan yonante bi moo gën rek da ngay gis ne day feeñ ci lépp bu doon fii léeg-léeg sunu kilifa diine yi sax kenn ñi mu leen wax lu mel noonu dañ leen bàyyi noonu rek kenn du leen dimbali kenn du leen dimbali ndax lu mel noonu dimbali kilifa ci la bokk dimbali ko dañ naan am kilifa kat moom xam na lépp te yonent bi yàlla da koy wax yu te teewul saxaaba yi dañ naan ko lii ak lee léeg-léeg mu jël dogal ñu kii ko ci tabarkàlla kon loolu kilifa yi njóobee ni paayi njóobee ni def ñaan moom kay daa dëgër bopp moom kay bu xasee ba màtt dara loolu kilifa du ko def loolu tey du jëf ju baax nit da ngay analyser di xalaat boo jëlee ab dogal ay nit ñëw waxtaan ak yow ba nga xam ne lii kat wax dëgg yàlla kiiwut musiba mën na caa juddoo bàyyil man kat lu baax laa ci juddoo ndeket noonu la demee naa waaye def ñu yoo xam dañuy dogoog seen doom dogoog sa nangam du ma tuddanteeg diw ngir bañ a dellu ginnaaw rek loolu baaxut wallahu a'lam laaj bi tegee mbokk mi di leer lu mel ne xeetu kal waaw kal nag dara newu ci kal moom dara newu ci maanaam baat yee ñuy wax mu mel ne day firi wax lu dul dëgg loola dee su ko jàpp ndax ñooñu jubluwuñ loolu yéen de njóobi ni ngeen ma ne lekk wala njaayeen di de yéen de da ngeen di lekk rek nangam kooka la muy wax rawate na sax nag jàmm ji muy indi nga Sénégal dañuy wax ne bokk na ci li mu rawee réew yu bari ba jàmm man fee am da nga gis ab njóobeen boo xam ne day def lu mu wër ta def sax nga kale ko te moom du ci mer du ci sañ a mer bu ci meree ñu ne ko yow da ngaa dof waaw pël bi ñëw daan ne séeréer jaamu tukkulóor wala jaamu pël nga baat boobu ni mu nuróo lu diis waaye nga bu ko pël bi waxee bu ci séeréer ba meroon sax ñu ne ko yow da ngaa dof yow lii yàgg ci réew mi nangam
waaw gis nga ko kon noonu la demee kon yooyu jubluwaay sariya day bàyyi xel jubluwaay yi mbir mu nekk lañ ca la nga xam ne moom lañ ca jublu ñu da ko bàyyi xel kon yooyu moom dara néew ci. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na politiciens yi da ngay gis politiciens yi boo xam ne léeg-léeg mu wax lii bañ jàpp ne lii la gëm bu ëllëgee mu waxati leneen waaw loolu day mat naa tey tamit bu ko teel a àtte bu fekkee ne ñaari wax yi daa wax bii ëllëg mu wax bee bu fekkee daa jàppoon lii ba muy wax jii de lii la jàppoon ci diggante ak yàlla jàpp ne rek noonu la ëllëg ndek mu gis ne ndekete kat moom daa juumoon leneen la loolu moom dara néew ci loolu lu baax la lu mooy li nga laajoon rek ci wàllu ñi nga xam ne buñ màttee mu dagg déedéet nit ki mën ngaa jàpp dara ba jàpp lii na fekk nag nga sincère ja waaw ca dëgg-dëgg day diw moom damaa jàpp ne baaxul ci réew mi nga xam ne man loolu laa gëm nekku ne dama koy xeex nekku ne dara ba mu yàgg ginnaaw bi ma seetluwaat jàngataat gis ne ndekete man mii maa juumoon diw daal nangam man a diw de wax dëgg yàlla jàppoon naa ne baax waaye loolu dara néew ci bu fekkee da nga ciy sincère ndax doomu aadama ñun ñëpp dañ koy def kenn da ngay jël ab dogal boo xam ne da ngay dem ba ci biir nga gis ne lii baaxul nga dëppaat loolu dara néew ci li bon kay mooy ka koy def jublu ko ca waaw nga xam ne bu ko ñee joxee mu ne ñii ñoo gën bu ëllëgee mu dem ci ñenn ne ñii ñoo gën waaw loolu daal moo baaxut jikko jooju moo baaxut kon loolu lu mat a tey la moo tax doyul rek nga jël waar nit mu ñëw ne Alioune Badara baaxut waaw wala amut xam-xam wala melut nangam ëllëg mu ñëw ne wax dëgg yàlla man de seetlu naan ko baax la nga daal jël sa ñaari waar tegal ko ñaari waar naan waaw mi ngi nii du nit ko baax déedéet tekkiwut lool de waaw lu mat a tey la doomu aadama neexut a atte waaw mën naa am leela xamoon ca moom gannaaw ba nag mu kumpaam dañ mu xamaat leneen mu wax jeneen wax kon loolu dara néew ci bu fekkee loolu la wallahu a'lam. laaj bi tegee mbokk mi di laaj moodu yi nga xam ne dañoo nekk ci réewi tubaab yi yal na yàlla doon leen sàmm leen ñoom moodu yi defal leen lañ fay wuti dellu si seen njaboot nee na léeg-léeg dafa am ay ndimbal yoo xam ne day bàyyeekoo ci gouvernement ba mu ne ndimbal yooya ndax alal ju dagan la joo xam ne manees na caa jaamu yàlla mbokk mi laaj sax aj màkk la tudd waaw bu fekkee amee nañ ko ci anam bu jaar yoon bu fekkee ne état ba dañoo am lu ñu tëral nekku def ku mel nangam ak wala ku def nangam ak def nangam état bi dana lay neexal nangam nga xam ne nañ ko amee aki nañ ko amee daal jaar na yoon su boobaa loolu ma alal ju lew la insha allah amma bu fekkee rek dañoo def ay waaja daa def ay tappale fexe ba jot ci alal ju wax ne waru ci woon a jot wala mu wax dëgg ba jot ci lu muurta jot loolu moom dëgganut wallahu a'lam loolu waxuma la aj màkk waaye mënul dara ci li yàlla santaane mënul dara mënta sarax mënul dara wallahu a'lam. mbokk mi laaj bi tege nee na moom Tuubaa la dëkk di liggéeyee Ziguinchor muy laaj na mu ne léeg-léeg day jógee Ziguinchor ñëw Tuubaa war fay def benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan mu ne ndax day wàññi bu fekkee Tuubaa nga dëkk bi nga dëkk mënoo fee nekk di wàññi bu fekkee Tuubaa da nga fee dëkk bi nga dëkk mënoo fee wàññi bu ñuy wax naan kii tukki bu fekkee benn fan la fay am wala ñaar day wàññi mooy koo xam ne dafa tukki waaye boo ñëwee Tuubaa yow tukki woo da ngaa ñibbisi da ngaa ñëw fi nga tukki mooy nga dem ci barab boo xam ne dëkkoo fa tey fas yéene woo faa toog ndax gis nga ne Ziguinchor dëkkoo fa waaye nag da nga faa toog di liggéey toog googu nag dañ lay considérer comme ku fa dëkk moo tax yàgg waa dëkk baa yem da ngay matal julli kon boo ñëwee Tuubaa léegi nag boo nekkee ci yoon wi moom man ngaa wàññi booy dem Ziguinchor ci yoon wi julli gu la dab mën nga koo wàññi waaw ngay dem ba mu yàgg nga wàcc ci benn dëkk nekk nga wàcc ca frontière Gambie ba kooku moom mën ngaa wàññi saa yu julli jotee rek mën ngaa wàññi même boo jógee Ziguinchor wala jëm si Tuubaa ci yoon wi mën ngaa wàññi waaye boo xasee ba ak si Tuubaa nag Tuubaa da nga fay dëkk moo tax mënoo wàññi wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na waaw tudd ni ñu koy defee ci juróom-ñaareelu fan bi ndax bu ko nit defoon avant juróom-ñaareelu fan bi wala après ndax dadul baax kay dina baax de waaye da ngay bàyyi la gën dañoo sopp nga def ko ci juróom-ñaareelu fan bi bu yàlla dogaloon nag nga tudd sa doom fekk ëggoo ci juróom-ñaareelu fan bi wala nga weesu ko tudd macha allah dara ñëw ci kenn du la wax ne la xar mi baaxut wala tudd mi baaxut incha allah. bu dee nag mbokk mi laaj ne ndax nee na nit dafa amoon doomam ne nañ ko tuddee sëñ diw sàngam waaye mu gis ne dëgg la ñoo bokk aw tur ni koy sëñ Mouhamadul Fadil mu gis ne doom ji sëñ Mouhamadul Fadil lañ ko tuddee waaye tuddewuñ ko direct maanaam daal daa kañ ko tuddee kooko moom lañ ko tuddee muy laaj ndax mën nañ koo tuddaat ndax mën na koo tuddaat tudde ko direct waaw su boobaa nag am fo lay nuru loolu moom wax dëgg yàlla nekkatul diine loolu am fo lay nuru
dëgg yàlla aw tur ñu tudde la Muhammad Seydina Muhammad mu mag wala ñu tudde la ku ñu tuddee Muhammad loola nag wax dëgg yàlla jërut nag naan damay dindi lañ defoon rayaat xar naan dama koy tuddaat loola su boobaa am fo lay nural wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na imaam a ngi nii joo xam ne dafa bàyyi baada salaam daa war a sujjóot baada salaam defu ko muy laaj mbooloo ma nu ñuy def xanaa sujjóot ko mbooloo ma dañuy sujjóot baada salaam boobii donte imaam da ko bàyyi ñoom dañ koy sujjóot wallahu aalam. alhamdulillah bismillah bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na ku bëgg a naafila lu mel ne fukki rakka ak ñaar ndax jenn yéene dana ca doy waaw yenn yéene rek dana ca doy bu fekkee ne moom loolu mooy yéeneem fukki rakka ak ñaar la bëgg a naafila jenn yéene baax na ca su ko defee nag mu def ko ñaar waaye bu fekkoon ne dafa bëgg a yéene daa yéene naafila ñaari rakka ba mu noppee bëgg a naafilaat ñaari rakka faaw mu yeesalaat yéene ji waaye bu fekkee moom dafa bëgg a naafila fukki rakka ak ñaar yéene sax moom daanaka damay faral wax ne daanaka nit mënoo def loo yéene wu daanaka rawatina ci wàllu jaamu yàlla ndax ki taxaw jublu xibla war a kàbbar li nekk ci ab xolam mooy dafa bëgg a naafila loolu mooy yéene ja waaye ñu bari rek yéene moom dañ koy tudd loolu dañ koo sib ki nga xam ne xelam baaxut dafa bari lu muy jax-jaxal kooku lañ may muy tudd yéene kooku lañ ko may waaye moom wax dëgg yàlla heure boo jógee war a kàbbar rek xam nga ne da ngaa bëgg a naafila loolu moo nekk sa xol kon su boobaa rek loola yéene la wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne day julli ba mu ñëwee ba ci moom daa mel imaam sax la wax ba mu ñëwee ba ci ràkk bu mujj ba mu war a sujjóot ñaari sujjóot mu juum sujjóot benn sujjóot daal di sëlmal ñu sàbbaal ko mu daal di indi ab sujjóot daal di sëlmalaat daal di sujjóot baadu salaam muy laaj ndax defar boobu baax na déedéet defar boobu baaxul waaw masala mu mel noonu ñu bari dañ ciy faral di juum moom kay bu fekkee daa am loo bàyyi ci julli gi ba xas ba sëlmal ginnaaw ba nga doog a fàttali ko ne yow mii bàyyi nga sujjóot wala bàyyi nga nag ab ràkka moo koy defar waaye sujjóot ba mu mënu koo andeeti mu koy defar bu fekkoon ne laataa ngay sëlmal ni ki ba mu sujjóotee benn sujjóot bay taaya damaa xam nag lu tax sax sàbbaluñ ko booba ñu gis ne kii mi ngi taaya te benn sujjóot la sujjóot foofu lañ ko war a sàbbaale mu indi beneen sujjóot ba su boobaa moom kooku sujjóot ngay indi waaye boo xasee ba sëlmal ràkka ba day yàqu faaw da nga indi da ngay jóg kàbbaraat kàbbaru armal mottali julli gi indi ab rakka bu mat sëkk ngay indi waaye ab sujjóot du ko mën a defar wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ci weeru koor dafa dog ngir jàpp ne jant bi sona maanaam daal jàpp ne dog jot na gannaaw ba mu yëg ne jant bi soogut dog jotagut muy laaj bis boobu nu mu koy def xanaa fay bu koor gi jeexee bis bi moom baax na da nga ci am tuyaaba waaye bu koor gi jeexee bis booba da nga koy fay ndax lañ la santoon defoo ko dañ laa santoon ne la tàmbalee ca xaru fajar ba jant bay so bul fi lekk bul fi naan yow nag defoo ko donte njuumte la kon doo ca am bàkkaar doo ca am dara du tee da nga am tuyaaba ngir jëf ja tuyaaba jooju nga def waaye dañ naan bis boobu de ci yoonu Maalik dañ naan da nga koy fay koor gi jeexee wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ñu mel ne ñi nga xam ne dañuy jaay njaay moo xam ne léeg-léeg dañ koy jarabu maanaam lu mel ne jaay parfum nga xam ne waa ji bu ñëwee day ñam xam naa bu dee am njóobeen la moom day def heure bu bëggee parfum rek am na njóobeen daanaka def nee na heure bu solo bëgg a parfum rek day dem ci jaaykat parfum ba di isin ba yor xet gu neex daal di génn maanaam daal mel ne daa waxaale jubawuñu waaw loolu nag yëfi njóobeen la loolu baaxut waaye ñu mel noonu nga xam ne dañuy jaay njaay moo xam ne léeg-léeg dañ koy kiy jënd da koy jarabu ba noppi te bu noppee mën na ko bañ a jënd keneen ñi war koo jënd loola gënut loolu moom baaxut mën naa ñaari solution am na benn bi am na ñu koy def nag boo demee ci bitig yi jaay parfum yu mag boo bëggee jënd parfum bee dafa am boo xam ne dañ ko faa teg dong ngir loolu waaw dañ ko faa teg ngir loolu maanaam keesu parfum goo xam ne dañ ko teg dañuy jël benn parfum teg noonu boo ñëwee boo bëggee jënd booba moom ñëpp ku ñëwee ci ngay essayer booba nekkul lu ñuy jaay waaw xëy na ñu teg ko fa ngir waa place bi waaye daal nekkul lu échantillon lay doon waaw loolu daal loolu moom moo baax bu dul lool nag bu fekkee parfum bii ngay jaay ci boppam ñi koy essayer dañ koy essayer bala ko kenn jënd war nga ko wax nag waaw moom nag xam naa ne dana am tuuti lu ci xaw a kii ndax ñiy jënd léeg-léeg dañ koy essayer xaw da nga koy wax de waaw boo ko nëbbee rek def nga lu dëgganut ndax am na lu nekk ci njaay mi loo xam ne waxoo ko
ndax kat lu bari mën na caa bu dee njóobeen bu jóg ñëw isin mu manqué te yow doo ko wax loolu mën na andi jafe-jafe wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na di waaj a tukki dem ci ab maaman ne ko xoolal ma tukki bi mu xool naan la baax naag baaxut muy laaj ndax loolu daga na déedéet loolu day dëgganut wax dëgg yàlla. li dagat mooy la yonante ba jàngal nga def ko yem ca mooy lan mooy julli ñaari rakka ne suñ borom sama tukki bii may waaj yow mi xam man xawma yow mi man mënuma yaa xam liy ñëw tey ëllëg sama tukki bii bu fekkee gën na ci man gën ci sama diine yàlla na nga ko jàppandal te barkeel bu gënu ci man gënu ci sama diine gënu ci sama ëllëg yàlla nga ma ko xàjjal loolu daal la ci yonante bi jàngale woon yonante bi nag lu mu jàngale def ko bàyyi lu mu jàngale wut wallahu a'lamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na bu fekkee ne nit ki dafa war a dem retiré ji xaalis ci application yi ñuy retiré jumtukaayu jokkalante xaalis yi waaye moom xëy na demut wala boog Wave yi dafa ñiy def Wave wala Orange Money dañoo tëj wala yu mel noonu mu bëgg a ñëw tiire ko ci yow ci misaal mu soxla 5000 ndax sañ ko wax ne ko 5000 bi da nga ciy teg ñaar fukk ndax sañ nga ko wax waaw bu fekkee ne loola ay fere la fekk da ngaa gis ne loola kat yow dañ la koy dagg loola moom sañ nga ko waaye bu fekkee nag loola duñ ko ca leneen la loo xam ne daal du ab fere leneen daal loo koy yokkal ngir jël gi mu koy jël ci yow loola de bàyyi ga moo gën waaw bàyyi ga dëgg la du nekkul jokkalante xaalis ak xaalis bàyyi ga daal moom moo gën bàyyi ga moo gën wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax ab silmaxa mën naa jiite julli ak ku lu maanaam daal ku mënta wax silmaxa moom mën naa jiite julli ku mënta wax nag suba bu jiite julli nu muy jàngi alxuraan loolu mënta nekk kon ku mënta wax mënta jàng alxuraan te daa bokk ci yi mënta ñàkk ci julli mooy jàng alxuraan mi ngi noonu wallahu a'lam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na am menn mbokk ngi nii xam naa moom it am njóobeen la nee na day jënd ab puce bu bees su ko defee daal ciy leb crédit moom nag daa xamul ni ñuy lebee daa mel ne mbokk mi laaj daa mel ne noonu la bëgg a waxee day ñëw daal ne ko puce bi lebal ma ci bu ko ci lebalee ba noppi ba mu jëfandikoo crédit ba mu jeex mu daal damu puce ba sànni ngir jublu daal ne du fayati muy laaj ndax bu ko bëggatee sañ naa ndax moom mi nga xam ne moo ko koy defal ndax loola da cay bokk wala bokku ca maanaam daal moom day am bàkkaar ca loola ndax loolu mi def sañ na ko wala sañu ko waaw man de dama lay laaj ab laaj mooy lan mooy loolu waa ji di def ndax da ngaa jàpp ne ak njub la wala du ak njub bu fekkee jàpp nga ne loolu muy def na ak njub la kon mën nga ko caa dimbali bu dee da ngaa jàpp ne ca dëgg-dëgg loolu muy def du ak njub jël ab piisu jàmbur lépp ca gaaw bañ a fay dammu kii ba boo léegi nga jënd beneen loolu xam nga du ak njub su boobaa nag loolu du ak njub noo cay dimbalee nit loolu dëgganut. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu mu ne ndax dafa am ku waxtaankat bu mu dégg mu ne yonent bi daa mas a jël deretam naan ko loolu de xamuñ ca lu bari te it amaluñu njariñ ñun même buñ gëstoon ba gis na wér na tamit ñun sañuñu ko kenn sañ ci jël deret di ko naan ndax deret sobe la loolu amul werante deret sobe la kenn sañu koo jël di ko naan wala di ko jëfandikoo ndax yonent bi def na ko loolu wax dëgg yàlla amuñ ca xam-xam ab saxaaba daal wax nañ ne def naa ibnu Zubayru lañ wax ne mas naa def lu mel noonu jël deret ci yonent bi alayhi salaatu te yonent bi sax santu ko da ko kii yoon waaye ñoom seenu xir mu dem jëfandikoo ko am na xaddis baa ngi noonu am na ñu ne wér na lépp wér na am ay coow am na ci waxalaa ko lin ñun amuluñu kii ndax ñun suñ dereti bopp moom sëñ ñu koo naan wallahu a'lamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na jigéen a ngi nii daal joo xam ne baayam mi ngi dund magam maye ko ndax sëy ba dana wér déedéet bàyyi moom bu fekkee dafay nekk de ci li ñu gën a sukkandiku ci ngiru Malik mooy moom moo sañ a maye bu keneen jekke dem maye ko ci lu dul ndigalam wala yëgu ko loola su boobaa sëy ba du baax dañ koy dindi loolu mooy li ñuy sukkandikoo ci ngir mi. amma nag lam ca yokk ne xale bu jigéen ba kat bañ ko mayee daa dem yàgg daal mu wax ne moom mënatut a toog ci sëy bi ndax nangam ak nangam loolu moo day dem ci ña ko maye woon kooku ma mbirum kiliftif la lu ñuy lijjanti la incha allah déedéet mbokk bi sax dafa ne waa kay dana jëkkër jañ ko may dafa tukki toog lu yàgg te jigéen ji kat nee na loolu daa bëgg ñu dindi sëy bi ndax mënta xaar waaw loolu ba tey lu ñuy lijjanti lay doon rek jigéen bu demee ba kañ ko may du séq ak moom du yu bare du ko def yu santaat tam wax ne mënta mu loolu sañ na ko
jigéen ji am na sañ-sañu dem ne nañ tas sëy bi, loolu lislaam may na ko ndax daa bokk ci mënta ñàkk mooy jigéen ñi da nga koy dëkkoo. bu fekkee nag nekkoo fi ba mu loru ca nag ne dañ koy dindi kooku faaw dañ koy dindi, waaye loolu nag lu ñuy lijjanti lay doon, dañuy woo mbokk yaak yooyee su ko defee ñu dindi ko, wallahu a'lam. laaj bi seeg mbokk mi laaj ne weeru koor ku tëddoon di nelaw ba nga yeewoo gis ne masiyu génn na ci yow wala maniyu, luy atte bi de mooy dem raxasi. bu dee masiyu nga raxasi ko, raxas fu mu la taq incha allah te continuer sa koor. bu dee maniyu nga raxas ko, raxas fu mu la taq te dem sangu ji janaba te continuer sa koor, loolu du yàq dara ci koor gi. génn maniyu mi yàq koor mooy boo xam ne da ngaa yeewu def loo xam day waral bànneex, amaa ki tëdd nelaw jekki-jekki rek yeewu gis na moom kër gént na ba génn maniyu, doonte gént ga am na ca bànneex sax, loolu du yàq dara ci koor gi, waaye rek war naa sangu ji janaba te raxasi fa ka sobee sa taq, wallahu a'lam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. nu del siwaat ci laaji mbokk yi. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu li ñuy tuddee tuddum biir néeg nga xam ne xeetu am tudd la moo xam ne nee na du ñu rayal liir bi am xar. xëy na nag mooy moom li mu bëgg a laaj, xëy na mu am yeneen tudd biir néeg yoo xam ne moom dañuy rey, waaye lim laaj daal nee na tudd biir néeg la daal. bis ba ñu waree tudd rëy ñu xar, rëy ñu ab gàtt, dañoo joxe aw tur noonu rek. muy laaj nag bu ñu nee ba ëllëg ñu bëgg a ajji tudd mi, wala boog ñu bëgg koo tuddaat, ndax bu ñu reyee xar moomee dañ koy reyal liir ba wala boog nu muy demee. waa tuddum biir néeg nag moom lislaam moom xamut loolu. lislaam xamut ay lu ñu naan tuddum biir néeg ak tuddum bitti néeg. lislaam daal li mu jàngale lu set la, ku ko def nga ko, ku ko defut defoo ko. li mu jàngale mooy lan, mooy saa yoo xamee ne xale bi gane na jamono nañ ko tuural deret, nañ ko reyal ab gàtt. nga xam ne xale bi moom mooy tax ñu rey gàtt bi, nañ ko reyal gàtt bi, nañ ko tuural deret. loolu la lislaam jàngale. loole nag dañoo sopp mu nekk ca juróom-ñaareelu fan ba, loolu daal la ñu santaane. amma juróom-ñaareelu fan ba dikk nga mën a rey am xar rëyoo ko jekki-jekki tudd ko noonu, loolu ku ko def def nga rek lala soob yow, lala soob daal. kon kooka daal mooy koo xam ne moom jéemuta nattale lislaam lu lislaam bëgg, dafa xool rek moom nu mu bëggee. loolu nag baaxut, diine kenn du ko defee, wala boog su boobaa kon du nekk diine. lam def daal moom nekkul diine. bu fekkoon nag yàlla daal ko ne amul am xar, ñu xam ne amul am xar, mu daal di tudd mu jeex. amaa am xar ñëw ba ca bis ba nga lànk bañ koo rey naan damay def lu ñuy tudde tuddum biir nekk kan moo ko jàngale, kenn jàngalewu ko. loolu daal kon jàppal ne ku def lii daa xool la ko soob mu def, bàyyi la lislaam santaane, bàyyi la nga xam ne moom la lislaam santaane. loolu nag ku ko def day doxi di boppam, su boo ëllëgee nu muy def ak loolu moom lañ koy laaj, ndax moom comme ndekam jéemut a nattale lu lislaam santaane ak lu mu santaane wut, day xool la ka neex mu def ko. loolu nag su boobaa mbirum boppam yu mel noonu nag ndeysaan léeg-léeg góor gi léeg-léeg mën naa am ay jigéen ñoo la ciy dugal. waaw tuddum biir nekk ndax nangam ñoom dañuy bëgg a xew daal. ñaare ngir aw xew mooy tax ñuy dindi li lislaam santaane ngir xew mi nga xam ne yàq alal moo ci gën a bari, ak di xastante ak di xeebante, diw leem li mu joxe daa tuuti. xew moom yi mooy tax jigéen ñi bëgg nga aj ko di ko aj, maanaam ñoom tudd mi day dëppook jamono joo xam ne nañ bëgg a xewe, bëgg a def seeni yëf loola xëju fa wala jékkuwuñ ko, ñu bëgg yow góor gi nga daal di aj nga dindi li lislaam santaane woon teggi ko teg ne def ñoom liñ bëgg. waaw loolu nag wax dëgg yàlla góor gu ñàkk diine gu mata di kilifa mooy nangu lu mel noona. loolu buñ bëggee def seen xew la nga xam ne moo ca tane woon mooy li lislaam santaane moom nañ ko def ba noppi, mooy juróom-ñaari fan ba nañ ko reyal ab gàtt. bu la neexee nag mbooloo bañ faa teew, ndax lislaam néewut na fi mbooloo teew. mbooloo mu bari mi sax léeg-léeg lislaam da koy teere ngir la ca mën a juddoo. léegi bu ñu ko reyalee ab gàtt wat ko def lañu war a def lépp jox ko aw tuuru rafet, léegi def nañ la lislaam santaane. bu ñu demee ba jëmmi jamono bu dee dañuy dajalwaat di def seeni xew seen mbiri aada, ñu xam ne kon loolu seen mbiri bopp la. waaye li ci xaw a doy waat daal mooy dindi li lislaam santaane, xool yow nu mu dëppoog sa bakkan, nu mu dëppoog sa yëfi bopp, nga dindi li lislaam santaane def sa yëfi bopp, loolu daal moo ca doy waar. te loolu nag góor ñi war nañ cee bàyyi xel, nañ wattandiku di topp jigéen ñi. alquran nee na woon inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum fahdharuhum. bare na ci seen soxna yi ak seen doom yi ñoo xam ne bu ngeen leen toppee dañu mujj soppaliku seeni noon, maanaam seeni noon lañu. nekku ne ñoom dañoo nekk suñuy noon dañ ñoo bañ, waaye déedéet
boo leen toppee danañ la def looloo xam ne dañ la jàdduloo yoonu yàlla topp loola yoonu bakkan te loolu nag wax dëgg yàlla ku la bëgg waru ko def wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi di laaj luy àtteb takk lu ëpp ñeenti soxna mooy dafa xaraam ci lislaam ji bam set wicc loolu dafa xaraam. amaa nag koo xam ne dane moom daa am ak jagle nga ne moom moo ko wax lislaam moom dana daa araam waaye moom ci jëmmi boppam dane moom lii yàlla moo ko may ak jagle mooy koo xam dafa wax ne man lii yàlla da koo tere ñëpp waaye man terewuma ko kooku nag dañ koy bàyyi ak yàlla kooku digganteem la ak yàlla. waaye bu dee ci lislaam moom duñ nangu loolu nit bu waxee loolu tamit dee su ko nangu buñ doon àttewoo lislaam duñ nangu na nit jekk-jekk daa ne man damay bàyyi nangam lu lislaam santaane mu ne moom du ko def ndax yàlla ma ko may loolu faaw dañ naa ko fa la ko yàlla maye bu dee ci lislaam moom xamuñu fa la ko yàlla maye amma bu dee yowmal xiyaam nag kooku digganteem la ak yàlla waaye bu dee ci lislaam moom amul kenn ku sañ a takk lu ëpp ñeenti soxna wallahu a'lam. laaj bi tege muy laaj wàllu tëgg lu mel ne ay ndënd waaw tëgg day am na ci yoo xam ne bu dee ngir yëg la xew lislaam dana ko maye ni ki ak céet wala yu mel noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na kuñ doon lu mel ne ak céet jigéen ñi am fuñ beru nga xam ne daanaka am kuy tëgg am ndënd nga xam ne lañ cey jubla mooy xëy na fii xew am na feek di wane seen mbégte nga xam ne du jaxasoo góor ak jigéen du fa am wuññi ay awara du fa am wala lu mel ne tëgg yéene loolu nga xam ne xewoon na ci réew mi rajo yi ñoo ko fi jëlee jaar ci mbedd yi këng dañuy bale jàkka ja wala tool ba nangam di wax loolu yu mel noonu dara nekku ci amaa nag bu dee tëgg moo xam ne day ànd ak fecc wala muy ànd ak dara lu xaraam loola su boobaam wala muy ay sabar ci boppam kooku moom du daganati kon tëgg daal mën naa nekk am moyen boo xam dañ koy jaar ngir def lu baax loola su boobaa dara néew ci waaye bu fekkee tëgg ma day bijji lu araam nag loola moom day daal di subaa kon tëgg ma day araam kon nga xam ne tëgg mi dañuy xool lu muy àndal rek ak lu ko tax a jóg wallahu a'lamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leer waxtu julli ajuma fu mu tàmbalee waxtu julli ajuma mooy waxtu tisbaar rek waaw tisbaar waxtu wañ koy julli waxtu woowee mooy waxtu julli ajuma te mooy zawal loolu rek la. mu ne waxtu bi nga xam ne nag dañuy tere ku fa maanaam ku ca jaay waxtu bi ñu naan dañuy tere subaa tere nañ ko jaay mooy wan waxtu alquran ni mu ko waxee ida nuudee li salaati mooy nodd waaw bu ñu noddee nodd gu mujj gi ajuma danañu njëkk a nodd googu ñu njëkk a nodd nag noddug jiital rek la noddug yëgle la waaye noddu ga dëgg-dëgg mooy bu imaam teewee nodd gi nga xam ne moom la ñuy nodd kooku mooy nodd gi nga xam ne day wane ne rek jëmmi julli gi teew na nga xam ne nodd gi bu daanoo rek imaam xutba nodd googu kon loolu moom lañ naan nodd gu mujj gi rek nodd googu buñ ko noddee rek su boobaa insha allah tabaraka wa taala moom lañ naan waxtu wi ñuy bàyyi jënd ak jaay. bu dee li mbokk mi laaj nag nee na waaw ndax jënd ak jaay la ñuy tere léegi dañ ñi nga xam ne ay ouvrier lañ waaw jënd ak jaay dañ koo tudd ngir ne dafa gën a siiw jënd ak jaay ak lépp lu jëm ci wàllu jëflante rek dañ koo tere kiñ ko tere nag mooy koo xam ne ajjuma da koo war xam laaj bi sax daanaka boo ko xoolee mënoon naa ñàkk ndax ouvrier bi ndax ajjuma da ko warul lu tax moom mu nekk mu bëgg a nekk ci place bi te nodd goo xam ne bu noddu ko daanoo imaam day xutba ñu julli waaw boo nee léegi ndax ouvrier yi ci lañ bokk ouvrier xanaa dañu war a julli ji ajjuma bu fekkee war nañoo julli ji ajjuma lu ñuy xaar lu ñuy def ca place yi heure boobu kon lépp loo xam ne ab jëflante la rek wala ab liggéey la maanaam daal lépp luy tee nit ki mën a dem julli ji ajjuma rek tere nañ ko bu ñu xasee ba nodd googu bu ñu xasee ba nodd gu mujj googu te loolu sax mooy ki jege ki nga xam ne dafa sori kooku wërta xaar ba ñu nodd gi ndax bu fekkee ne day xaar ba ñu nodd gu mujj googu mu dugg a tëj place am doo ko ñëw day ñëw fekk julli gi jeex kon lépp loo xam ne rek lu aju ci wàllu ab jëflante bu mën a doon moo xam ab menuisier nga ak moo xam liggéey boo mën a liggéey loo tayel ak loo tardé buñ xasee ba nodd gu mujj gi moom jeex na waaw la gën sax mooy bañ faa àgg nag ndax bu fekkee da ngaa war a sangu dem waa ji julli kooku moom loolu war naa fekk nga kii bu yàgg tey kiñ tagg sax mooy kii teel a dem ci ajuma ja kon loolu moo ci aju. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj day gis imaam yi buñ jullee ba sëlmal di wëlbatiku waaw loolu yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daan def kon benn ku ko def roy nga yonante bi ba ca tege tamit dana firndeel ne julli gi jeex na maanaam kuy doog a dugg si xam nga bu fekkoon ne imaam daa toog nam toogee woon jublu xibla jekk mel na ku nekk ci ab julli nit mën naa dugg si ci biir jàkka ji jekk-jekk kàbbar jàpp ne imaam moom daa noppeegut wala dara waaye bu imaam wëlbatikoo ku dugg gis na imaam ma nga ne wëlbatikoo da ngay daal di xam ne julli gi jeex na waaye loolu yonante bi alayhi salaatu wasalaam
moo tax ne bu sëlmalee daal di wëlbatiku wallahu aalamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne soxna si daal nee na borom këram na muy yare ak njabootam gu nekk bitim réew na ma leen yare daal ci wàllu tëj leen ñuy bañ a génn, bu ñuy génn mu ne leen muuru leen, xeeti yarin boobu daal la xamut ba xam ndax loolu yar bu baax la wala déet. loolu nag mënuma cee tontu ndax ndekam man xawma dëgg-dëgg yar bi ni mu demee, mënuma sukkandiku ci lii mu wax rek da leen tëj ci kër ga duñ génn ak bu ñuy génn dañuy muuru. bu dee muuru moom ci jigéen lislaam moo ko santaane, moom daal mënuma caa tontu ndax wax dëgg yàlla day am problème yoo xam ne boo ko fekkee wut xamoo nam demee, boo ci bëggee wax rek mën ngaa indi tooxi doona. xëy na nag boo ko dundoon fekke ko wala jëmmi borom kër gi ci boppam moom indi version am ne la man kat lii ak lii laay def, lii ak lii laa ci jublu ak nangam nga doog cee mën a àtte. waxalaa kulli xaal bu dee ci lislaam liñ mën a tontu daal mooy ci lislaam yar day ànd ak méthode. yar du xupp, yar du tëj nit ki, yar du fitnaal ko wala di ko teg ay pression. yar mooy nga jàngal ko lim war a def te nga leeral ko ne ko li tax nga war koo def nangam la. bu dee luy lore nga leeral ko ne ko nangam la. boo noppee nag nga bàyyi ko, ndax nit mënoo ko contrôler benn nit day faatu bàyyi fi ak njabootam. kon yàlla rek mooy sàmm. njaboot gi day génn di jàngi te am na nit ki am na noo koy yare ci tëj ak mel ne ku koy xar xoññoñal, loolu day tax mu gën a fipp sax. day tax lépp loo koy tere yow bis boo tukkee, ndax nit mënoo fee nekk bis bu set, da nga tukki wala nga dem liggéey wala dara, day tax su boobaa mu daal di gaaw profité la nga ko doon tere lépp mu gaaw di ko def. moo tax yar wàllu laabiire la ak waxtaan ak yeete, foofu la yar di aju. loolu daal lañ ci mën a wax te loolu dañ koy wax ñëpp bokk ko, nekku ne góor googu lañ koy jagleel, ndax lañ séq ak la ca aju daal noonu xamuñu ko. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na moom mooy seen taawu kër dafa tuub dugg ci lislaam, waaye nee na am na feet yoo xam ne feet yoo xam ne du feetu jullit, bu ñëwee ne dañ koy forcer di ko def loolu daal yoo araam ci ay xeetu yëf yoo xam ne du yëfi jullit. lépp loo xam ne lislaam da koo tere ci xeetu jaamu luy nuru xërëm wala xeetu rey ay mbaam xuux wala sàngara wala daal la ñuy def ci feet ga te lislaam gërëmu ko, loolu moom wax dëgg yàlla dañ koy tere ni mu ko xamee. comme léegi tuub na nekk ab jullit na xamal ay mbokkam ne leen léegi ab jullit laa bokkuma ak yéen lu ñu gëm, kon nag feet yi bu ñëwatee dama leen di bàyyi ngeen def la ngeen war a def. amaa nag naan dañ ma cey forcé, loolu moom wax dëgg magum jëmm kenn waru koo forcé ci dara, kon daal tuub moom ba nga tuubee rek ci la sa lépp di soppi ko. loolu nag defe naa war naa leer, kon yaakaar naa amul kenn ku sañ a forcé nit ki muy def loo xam ne diineem da ko koo tere wala nangam, loolu wërta mën a nekk. li tax mu nekk nag jaaxal na ma, rawatina koo xam ne yaay taaw wax dëgg tuub dugg ci lislaam sa waa kër xam ne yow mii tuub nga dugg ci lislaam, ñu lay forcé di la def loolu xam ne yëfi yéefar la. loolu nag su boobaa mu wax dëgg yàlla changé ab barab léegi mu jot, bu fekkee noonu la demee. waxalaa kullin bu fekkee dañ ko forcé ci loo xam ne daja amul pexe, loolu moom kenn du ko ci topp bàkkaar. waaye nag jàpp naa ne pexe daal ñàkkut. dëgg yàlla nekk say mbokk ni ñu amee liberté gëm lañ gëm, yow am nga liberté gëm leneen, su boobaa nag ñu respecté la nga gëm, yow it nga bàyyi leen ci lañ gëm boo leen mënta soppi. wallahu aalam. waaye nag bu mu yembare daal, maanaam bàyyi ndi ko naan waa dañ ma caa forcé, fekk mën naa am yow yaa amul fulla rek, loolu mu ëpp naa def. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na benn waaye ngi nii buy noddu daal daanaka man day yor micro bi di wër di tëj ay bunt ak man day noddu di def leneen. loolu de gënut, ndax loolu li muy nuru mooy mel na kuy xaw a doyee dal li ngay def, mel na ku ko joxul ful la. te noddu nag lu rëy rëy la, mandarga la li ñuy tuddee symbole la ci lislaam. kon kii noddu am ak teewlu ne tekk di noddu, gis nga koy noddu sax dañ naan bu ko kenn nuyu, moom it bu mu fay nuyoo, yooyu yëpp ngir bëgg mu concentré wu. waaye amaa di nodd nga xam ne ku la gisoon doo xam ne yow mi yaay nodd nag loolu daal gënut. dañoo xamul nag lu tax kooka di ko def. jàkka yi moom ak barab yu mel noonu kilifa yi nga xam ne ñoo fay teg ay nit, ñoom ñoo war a xool nit ñu yeewu ñu am xel, xam nga loolu yëfi njóobeen la. su ko defee di ko saytu di xool ba xam ndax ni lislaam bëgg ñi ngi koy defee noonu wala déet. kon loolu day mel ne rek koo xam ne li ngay def dalaa ñurut, loolu lay nuru te loolu nag baaxut. wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na waxtu yi julli yi ci Europe, bitim réew, Europe France ak Italie ak Espagne, nee na day xaw a am ay wuute lool. lu mel ne timis ak gee nee na léeg-léeg foofa dafay sori lool, moom day dégg ñu ne timis ak gee wërta soree. waaye loolu de da nga koy laaj borom xam-xam yi féete Europe. comme noonu yàlla daa dogal nu nekk fii, waxtu yooyu xamuñu ko, maîtriser wuñ ko, xamuñ foofa heure ba nu mu fay demee ak coppite yay am foofa,
loolu mënuñ caa tontu kon laaj boobu borom xam ya nekk foofu di fa dund ñoom ñoo ci gën a yey wallahu aalamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu nee na dafa toog imaam yéeg ci kaw minbar bi daal di nuyu ne asalaamaaleykum nee na am ñum toogal daal ñoo xam ne nee na ay kilifa lañ noonu la leen jàppe nee na ñoom daal ñuy xaw a sabantal imaam li mu def naan warutoon a nuyoo mooy laaj ba xam loolu nu mu demee imaam de bu yéegee ci minbar daa war a nuyu bu ñëwee yéeg rek war naa nuyoo wala boog mën naa nuyu mbooloo mi ndax loolu nuyoo moom ci diine la bokk yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale ki dugg si fekk nit ñi moo war a nuyoo doon gi mu doon imaam ak yéeg gi mu yéeg ci minbar bi teewut daa war a nuyoo kon daal loolu daal dara néew ci ka koy sikkal nag xëy na daa xamut léeg-léeg nit ñi da cee bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañuy jekk ci xam te xamuñu su boobaa nag day jaaxal nit ki loolu naa daa moom kat ak kilifa la wala daa sol mbubb mu rëy wala dafa nur ab ustaas loolu du ci dara ku xam na ku xamut léeg-léeg mën ngaa gis ku xam mu xaw a yére yam solo xaw a xeebu nii ci saayir léeg-léeg mën ngaa gis koo xam ne xamut mu sol yére yoo xam ne day rëy nga defe ne kii ku xam la wala boog mu bokk foo xam ne ñooñu ay nit ñu baax lañ te loolu taxut mu xam wala yooyu yëpp lu ci aju solo yu am solo la rawatina sunu réew mi ñun buñ nee kilifa ci wàllu aada lañ ci jubluñ ci wàllu diine ñun buñ nee kilifa rek mooy koo xam ne xëy na daa am num solo wala boog daa am fu mu bokk daa bokk ci famille boo xam ne wala askan woo xam ne ñooña dafa am ay nit ñu baax ñun rek ñu ne kilifa bu dee ci lislaam nag kilifa jikko lay doon ajuwul ci wàllu askan ak foo mën a bokk boo yoree jikko yi kilifa ci xam-xam ci teey ci yar ak teggin kilifa ga boo bokkee foo xam ne fu gën a foor ci askan it te xam-xam ba ak yar ba ak teggin niw fa doo kilifa waaye bu dee ñun sunu aada ñooñ lañ leen woy kilifa wallahu aalamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na imaam di jiite maanaam jël imaam di ko muy jiite ñu koy fay par weer ndax dagan na waaw loolu dagan na dara néew ci. bu dee laaj bi tege nee na feetu lu jëm ci wàllu anniversaire ndax dagan na bu fekkee na nga koy defee dagan na de ayut bu fekkee na nga koy defee dagan na ayut waaye nag anniversaire li muy tekki rek mooy am at wàññiku na ci sa dund mooy la ma waxoon mbokk ma ba mu publier daane alhamdulilah am at yokk na sama dund ma ne ko déet da cee wàññiku waaw mu ne ma loolu nu mu demee ba ma ko leeralee mu ne moo ne wax nga dëgg de waaw am at daa wàññiku waaw yokkut de ndax li yokku moom ca kanam la nekk te loolu yàlla rek moo ko xam loo gën a dund rek say at ba nga juddoo rek am na lu ñu la àppal ne la kii fanweeri at la war a dund kii ñeent fukki at kii juróom fukki kii téeméer kon yow da nga koy wàññi waaw mi ngi mel ne ab denc la mbokk ma waxoon ne ko denc ab junni te bis boo romb teggi dërëm jeex nga dalay bett farlul ci ibaadaat wax na dëgg ñun noonu lañ mel waaw bu ñu juddoo rek dañuy àppal ne yow de war ngaa dund nangami fan wala nangami at heure boo xëyee rek sa dund gi mi ngi wàññiku kon nag anniversaire li muy tekki mooy yaa ngi gën a jege dee waaw mooy bari na lu la rëcc loo xam ne fi ñu tollee jeex na at mii jàll loo ci defu toon jeex na doo ko mën a dabaatal kon nag la ca jaadu woon ci ku koy feetu mooy fàttaliku ñaawteef yi nga xam ne def nga ko xamoo ndax jéggal nañu ko nga gaaw ko tuub at mii jàll loo ci sàggan waroon nga cee farlu ba mokk ci nangam waroon nga cee farlu ci nangam te defoo ko kon nga ne kon na nekk bind bu yees ci man ngir at mii di ñëw naa ci góorgóorlu voilà kullin nit ki bu fekkee ne daal ñëwaat na mu xëy na defar ay lekk ak nangam ngir sant yàlla loolu ayut la ca doy waar daal mooy di ko def jëfinu tubaab te yonante bi dafa tere woon ne bu leen nuuru lu tubaab bi te ñun suñu añee anniversaire tubaab jël ay sondeel ak ay nangam ay ngato yooyu day mel ci tubaab bi lañ ko jëlee kon daal nit ki mën na koo feetu xool nag beneen anam boo xam ne dana wuuteeg boobu wax dëgg yàlla mu def ko lu tee nga woo kuréel gi ci koñ bi waaw mu ñëw jàngal nga ne damay anniversaire waaw mu ñëw jàngal waaw lu tee nga def ko ak am ngont nit ñi dajaloo nga woo kenn ne ko nett li ñu ci nit ñu baax ñi nangam wala yonante bi alayhi salaatu wasalaam nangam defar say kafe séddale mën caa am tuyaaba wallahu aalamu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj lu jëm ci wàllu mutuelle de santé moom nag defoon nañ ci ak leeral koo xam ne wax dëgg yàlla xëy na du jamono ju ne la ñuy am jot di ci dëppaat di ko leeral. mutuelle de santé bu mu mën a doon moo xam état bi koy financé ak moo xam mbooloo ñoo dajaloo def ko bu mu ci mën a doon lay tax mu dagan mooy ñey participer la ñuy joxe dañ koy joxe ngir yàlla nga xam ne daal dañ ne dëkk bi daal dañoo bëgg a dimbalante suñ biir liñ bëgg mooy weeru jot kenn ku nekk joxe ab téeméer su ko defee loolu ñu def ko mutuelle de santé état bi dimbali ñu wala nangam dimbali ñu
su ko defee loola li muy jariñ mooy yombal askan wi am paj nga xam ne ki xas ba joxe moom lam joxe da koo joxe ngir yàlla moo xam moom moo cay faju wala keneen a cay faju amma bu fekkee dañuy joxe ngir faju nga xam ne xeetu cotisation la kooku suba du dagan ak nuñ ko mën a yombal ak lu baax xam nga nit dana bëgg lu baax te du xam yoon wa dëgg la mutuelle boo xoolee ak yombal la waaye nag ña ko tëral dañ koo tëralu ci dëppoog lislaam waaw loolu day am moo tax yu mel noonu ku koy taxawal jar na nga woo borom xam-xam ne ñun kat dañoo bëgg a def nangam ñu bëgg ngeen wax ñu yoon woo xam ne bu ñu ko defee njariñ mën na caa juddoo te dana dëppoog lislaam waaye lu ca njariñ juddoo ñu naan moom kat baax na dimbaleen nit ñi ba noppi ñu def ko ci anam goo xam ne dafa wóoteeg lislaam du tax mu baax kon man mi dem ci mutuelle de santé ñu ne ma da ngay jënd carte ñaar téeméer xuma 5000 xuma lan nga daal di jënd carte ñu ne léegi nga da ngay dagg beneen carte boo xam ne 3000 nga koy dagge juróom benn weer yi wala at mi wala nangam xam nga man dañ maa dugal loo sama xaalis nga xam ne ab charte la léegi kon day mel ne man joxe naa 3000 daggaat carte 1000 francs wala 5000 joxe naa la sama xaalis léegi sama xaalis boobu ma joxe ma ne waaw man sama xaalis bii ngeen jël léegi yéen lu ngeen may defal ñu ne ñun kat li ñu lay defal mooy boo feebaree maanaam bu yàlla dogalee nga feebar ordonnance bi ñu lay bindal ñooy fay genn wàll gi ci misaal léegi loolu mooy jaay lu teew jënde ko lu ñu xamut loolu dafa xaraam ci sariya ndax man moom li ma joxe lu leer la xaalis bu set wecc la waaw bu ko xeeb moo xam bari na wala bariwut moo xam dañ maa bëgg a dimbali wala bëgguñu maa dimbali man xaalis lañ ma laaj waaye fi ne lañ ma war a defal ñoom dara luñ xamagut loo xam ne tandaat ci tandaatu la tegu mooy boo feebaree waaye su ma feebarul nag ci misaal waaw ñenn ñi dañ naan waaw moom kay kenn ñaanul yàlla feebar déedéet waxuñu la loolu ñenn ñi naan waaw mënoo ñàkk feebar loolu lépp waxuñu la ko ab jëflante day tegu ci lu leer damaa joxe nangam liñ may jox daa war a nekk lu set lu leer loo xam ne amul sikk sàkk waaye loolu lu ñuy tàndale la lu war a xew ci ëllëg te loolu xamuguñ dana xew xamuguñ buy xew nu muy mel ñu bëgg koo tàndale loolu baaxut waaw kon nit ki ngay jaayanteeg moom ndax jaay bu fekkoon nag léegi man li ma joxe dama ko joxe ngir yàlla rek kuy ñëw da ngay joxe ngir yàlla bu yàlla dogalee nga feebar ñu faj la boo feebar ñu faj ci yeneen jullit ñi wala yeneen mbokki doomu aadama yi loolu su boobaa baax na waaye bu nekkee ab sart nga xam ne waa ji dafa mel ni dafa jënd te yow li nga koy waaj a jox mooy garab yi nga xam ne bu yàlla dogalee mu feebar yooya ngay kël te su boobaa garab yi xamuñ nu muy toll ak nangam jëflante boobu sariya du ko nang moom xeetu assurance yi rek moom ñoo yem waaw xëy na assurance moom dañ koy forcer nit ñi ba nit ki du ko mën a ñàkk a def ngir ñàkk pexe subaa ñoo xam ne ñàkk pexe la waaye mutuelle de santé yi li muy nuru lu yomb nii ñu ko tëral nii dëppwut ak lislaam wallahu aalam bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leeru ndax jaay pettaaw dagan na kay jaay pettaaw nga xam ne yow da ngay teg sa pettaaw rek di jaay pettaaw moom nit ñi dañu ko jariñoo ci anam bu dagan am na ñu koy jël di ko jaay ci anam bu dëgganut loolu nag du tax ñu ne jaay ko daa araam waaw du tax mi ngi mel ne paaka ak jaasi waaw nit ñi dañuy jaay paaka dañuy jaay jaasi am na ñuy jënd dem rey seen xar bu dee njóobeen yi nag dañu koy jënd taxaw ci mbedd yi di kar nit ñi waaye loolu nag du tax nag ñu ne ndekam am na njóobeen yu agressé paaka kon jaay paaka wala arme araam na déedéet kon jaay petaaw nii rek petaaw am na ñoo xam ne wàllu rafetal lañ koy def am na ñu ciy def wàllu décor am na ñu ciy def leneen seen yeneen mbir yu ñu xamut léegi nag am na ñuy jël di tëni naan dañ ciy gisaa nekk am na ñu ci jël di ko takk naan boo ko takkee dalay jariñ nag loolu moom araam na waaye ñooñu nag duñ tax ñu ne jëmmi jaay petaaw ci boppam moom dafa xaraam déedéet wallahu aalamu mi ngi mel ne jaay raisin waaw raisin am na kuy jënd jël lekk am na ñu koy jënd dem di ko naan di ci defar sàngara waaye ñooñu nag duñ tax nag ñu ne kon raisin kenn waratu koo jaay dañ naan rek jënd pettaaw ngir nangam dëgganut wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na noddu nan lañ ko war a defee loolu rek mooy gàttal bi noddu bari na ñi ko man mu dee jàkka yi lu ci bari boo déglee kuy noddu nga déglu ko mu noddu ba àggal da nga gis ne ñi mën a noddu bari wuñu waaw wala boog boo sukkandiku ci ñi noddu jàkka ji ñi noddu jàkka yi daal boo leen dégloo da nga gis ne ndax loolu li ko war nag mooy dañ koo defar yitte fi ne ñu bari boo leen ko ci jaamu yàlla sax nag waaw benn waaye fay nekk di noddu bañ tabax jàkka ji bu xëy suba nekk noddukat bi moom yàgg naa fi rek lay wax waaw man kat jàkka ji bi mu doonee lii ba léegi maa fi daa nodd wala bàyyi naa nga moo fi daa nodd bi mu faatoo doomoo di fi nodd ñu di ko doonante te diine la lu ñu war a jàng la nodd kon noddu allahu akbar noonu la ñuy nodde allahu akbar da ngay dégg ñeen ñi naan allahu ñu bari ci paa yi da ngay dégg ñu koy wax loolu dañ koy tere ndax boo ko waxee rek maanaam daa soppiku
allahu akbar mooy man mii noonu maa ngi laaj ndax yàlla màgg na wala màggut loolu da lay firi gis nga ni mu rëyee allahu akbar ndax yàlla daa màgg wala màggut ñenn ñi di wax ne allahu ba naan akbar baa nga ne baa gi dañ koy xëcc yooyu yëpp dañ koy tere boo demee ci téere dañ la koy jàngale ñenn ñi naan aku nga ne kukku la ñuy jàng déedéet kon ak la kon allahu akbar bar la ñuy wax kenn du wax allahu akbaru tamit ru kenn du ko wax liqaam lañ naan allahu akbaru waa kay liqaam la ñuy wax ru moo tax wolof yi dañ naan noddu bar liqaam baru noddu bar liqaam baru booy nodd moom fooy taxaw rek da nga koy maas ak néeg booy liqaam nag da ngay tudd masque yi allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu gis nga tamit ñii liqaam ci jàkka yi fi ne koo ci déglu rek da ngay gis ne day yàq maanaam liñ santaane liqaam du ko def mooy dañ koy jàngut waaw da ngay dégg rek ni ñuy nodde ba nga man ko kon allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar lañu war a jàng dar rasulullah am na ñoo xam ne rasulal la ñuy jàng loolu yàq la hayya ala salah nga xam ne fi ne loolu ñetti baat la hayya baatu boppam la ala baatu boppam la as-salah kon hayya ala salah waaye looy dégg nit ñi hayya ala salah loolu hayya la yàlla noonu nit ñi loolu la ñuy wax ndax dañu koy dégg rek ñu bari jànguñu ko waaw kon gis nga moom yàq yi bari na naka doon baatu as-salah dañu bëgg mu jeexe lu mel ne ak nooyi ndax boo ne salaa mooy sawara mooy kuy jaaru ci sawara as-salaa kon nag kuy noddu hayya ala salaa moom li muy teg mooy ñëw leen ci julli gi waaye boo ne salaa li muy teg mooy ñëw leen ci sawara wi da leen ci Yàlla musal te yow woote woo loolu kon gis nga lu ñuy sonne la war caa sonno hayya ala salaa nga noonu ma daaneeloon da ci am solo hayya ala al falah da ci am solo allahu akbar la ilaha illa allah jeex na kon daal noddu loolu la yàq yi moom bari na ci wallahu a'lam bu dee laaj bi fekkee mbokk mi laaj ne génn góor a ngi nii ne goo xam ne day jiite waaye daal day yàq ci njàng mi lu mel ne alhamdu nee na an lay jàng anhamdu ak wi ci aju imaam bu fekkee day yàq ñaara mën a am benn dañ koy jubbanti la muy yàq wala boog ñu folli ko ñaar yooyu daal moo mën a am amma bàyyi ko fi nag naan moom kat nii la mën a wax même bu fekkoon ne noonu la mën a waxee nañ andi ko mën a wax waaw moom am na ngànt wene du yow mu ndax paa yi dañuy nekk paa yoo xam ne dañu fi yàgg lool ñu naan yàgg nañ fi dañ ko rusa wax waaw day kon day yàq julli jàmbur yi loolu metti na di ku mënut koo xam ne dañ ne kii daa mënut benn dafa jëngut ba mën a jàng alxuraan ju wér donte ab paa la nañ ko dindi loolu amul kersa ku ñëw taxaw di jiite nit ñi te mënta jàng alxuraan ju wér bu fekkee da koo jëngut kon mënu ko na dem jàngi ko bu fekkee nag làmmiñam moo mel noonu nañu andi ko làmmiñam mën a tudd baa di mu wér ñaaree rek moo ci mën a am waaye dañ ko fay bàyyi ñëpp xam ko ñu di ko ñu romtalu ñenn ñi sax bu ñuy kii dañuy tëb ay baat yooyu jafe-jafe la defe naa nettali naa ko ay yoon sunu góor gu baax ga ba muy julli iyyaka na'budu lay wax na'budu bari na ci mag ñi ñoo xam ne ñi yàlla dogal ne xëy na seen kii seetul dañ ci am ay jafe-jafe yu bari loolu su baa loolu amul problème ne nit mën ngaa bañ a xam waaye nag li garaaw mooy bañ a xam ba noppi nag di jiite bëgg a jiite nit ñi loolu fa la jafe-jafe bañ jullee ba sëlmal ma nuyu ko jàmmanteeg moom ne ko ndongal daara li ndax naa daa am lu mu la bëggoon a laabiré mu kii ma ne ko day mel ne iyyaka na'budu ngay wax mu ne lu ñu war a wax ma ne ko iyyaka na'budu la ñu war a wax na'budu waaw faatiha ju set rek da nga gis imaam yu bari yoo xam ne duñ ko mën a jàng xam daal diina ji daal moom xam naa tubaarkàlla te loolu bi koy war mooy maslaa ak kii comme mag la mooy jiite déedéet ki man rek moo war a jiite mi ngi mel ne dawal oto rek est-ce que mag moom bu ñu waroon dugg oto dañ naan moom mag la nañ ko jox mu dawal te fekk mënta dawal waaw déedéet donte ab xale moo mën a dawal moom la ñuy jox ndax liñ soxla mooy ku ñu yóbbu ci jàmm ak salaam julli gi tamit noonu la liñ soxla mooy ku ñu mën a jiite julli gu set waaw ndeysaan mu ne ma man de damaa defoon ne iyyaka na'budu rek ma ne ko déedéet du noonu nag ndeysaan mu sant ca lool léeg-léeg nga gis ñoo xam waaye léeg-léeg bu dee pa jóobeen nag moom coola day am yow bëkk dem nga fi jàng nag maa mën a jubbanti nangam léeg-léeg kii jubbanti moom it moo dul xam ni mu war a jubbantee ndax nit kenn du ko gàggantee ci am penc loolu xas la koy jàppe moom
waaw kon faatiha ju wér rek wax dëgg yàlla da ngay gis ne léeg-léeg jafe-jafe lay doon moom daal mi ngi noonu ndax imaam yi duñ ko tànn daanaka tabaarkàlla kon noonu la demee kon mag moom yi bu fekkee daa doon ko xamut wërta jiite bu dee daan ko wax ne làmmiñ wi noonu la ko yàlla binde tey yaakaaruma ko nag wax dëgg yàlla al moom wax dëgg yàlla ma ne soo ko wax loolu ajul ci wàllu kii ndax ñi nga xam ne xëy na seen làmmiñ day taq lu mel ne ay raa yéen lañ jul mën a wax waaye al moom defe naa lu jàppandi la ak lu mën a am mooy bu fekkoon ne da koo mënta wax nañ andi ku ko mën a wax waaye dee su ko bàyyi noonu naan da koo mënta wax déedéet mbokk mi joxe na ci yeneen misaal nekki wal ardi defe naa la wax wal ardi wa ma tahaha nee na wal ardi moom manees na koo jàng wal ardi walar manees naa bañ a wax wal ar wax walar loolu moom am njàngin la ci alxuraan nag daa am ay njàngin kon manees naa wal ardi manees naa wax ne wal ardi loolu manees na ko wax ñaar yëpp baax na bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne koo xam ne dañ koo tëj kaso barab bi mu nekk lim sol jotut mooy ab keloor la sol ba boole ci fi mu taxaw dafa am sobe kooku bu julli jotee nu muy jullee bu fekkee ne mën naa jàpp de téewul barab boobee mën na faa julli donte am na sobe mën na faa julli ci kem kàttanam ndax kon sobe si moom da ko mënalul dara te tahaaratul xabas mooy fexe ba booy julli doo am sobe loola bañ la ko sante dañoo wax ne mooy bu fekkee mën nga ko waaw in zakara wa qadara bu fekkee ne mën na ko waaye bu fekkee nit ki daa takk sobe te mënta dindi sobe ci loolu bu mu ko tee julli bu fekkee mën naa jàpp baax na bu fekkee nag dafa mënta jàpp waaw mënta tiim loolu bu dee ci ngirum Malik bu dee ci waxi imam Malik day wax ne gépp julli goo xam ne teew na amoo loo jàppe amoo loo tiime ba waxtu wa génn waxtu wa wàcc na la doo ko fay bu dee ci yeneen borom xam-xam nag ñal Ibnu Xaasim ak ñu mel noonu dañuy wax ne kay kooka na jullee nam ma ne rek na jullee noona doonte amul jàpp kon yàllaa ko nattoo noona na jullee noona te lu yàgg-yàgg bu yàlla dogalee mu génn ca situation boobee na xool julli yooyu mu fay ko waaw na xool julli yooyu waaye Imaam Maalik mu dane du julli te du fay ñeenti wax la yàgg nañ koo jàngale wallahu aalamu bu dee laaj bi tege mbokk mi sax bokk na ci ab laajam nee na léeg-léeg bu ñu jàppee nit bëgg a xam ba xam ndax daa yor dorog wala dara dañ koy summi ba mu set di ko sëggloo di xool ba xam ndax defut dorog nangam waaw yooyu day yu ci bare bari wax dëgg yàlla li ñuy tuddee dignité humaine duñ ko sàmmante ñi nga xam ne ñooy jàpp doomu aadama yi wax dëgg war nañu sàmmante yu bare bari dëgg la nag mën nañoo fexe ba def pexe yoo xam ne danañ def seen liggéey fexe ba njóobeen yi nga xam ne dañoo jubut di denc ay mbiraan ñu fexe ba yooyu ñu génne ko waaye ñu wattandiku nag di toroxal doomu aadama yi di leen defloo ay yaramu neen ngir ne dañuy am lu ñu seet te wax dëgg mënoon jombul ne am na yeneen jumtukaay yuñ mën def ba seet la ñuy seet te duñ toroxal doomu aadama kon daal nañ def seen liggéey na am fexe ba pexe yi nit ñuy jël ñu di ko teggi waaye nañ wattandiku nag di toroxal doomu aadama daal ëpp naa def wallahu a'lam bu ne laaj bi tege mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy dem bitim réew bàyyi fa seenu njaboot mën a am fa doom xëy na bàyyi ko fa ngir bañ seen mbokk Sénégal yi xam ne ñoom ñii am nañ fa doom waaw loolu nag moom problème bu rëy la boo xam ne wax dëgg état moo ci war a dugal loxoom xam doomi Sénégal yi ku juddu nga xam ne kuy doomi Sénégal bu la neexee da ngay dem ci ambassade ne saa bàyyikat ab sénégalais la nangam loolu moo bari na def naa demoon nañ Angola fekk fa lu mel noonu ne kii ab sénégalais moo siqoon ak jigéen ba mu ëmb mu daw bàyyi ko fi doom yu juddu ñu ne kii ab sénégalais la yooyu moom day bari waaw yooyu moom xëy na du xaj ci tontu laaj yi ndax yooyu moom ay wax yu gudd lay doon te it ab lijjanti sax lay doon nag ak it doomu aadama bi bala moo def dara mu di ko xalaat xam nga mën ngaa def jënd jëf joo xam ne doo xam fa muy àgg xam nga xale boobu doo xam fa yëfi di àgg mën naa dem ba ëllëg mu seen njaboot yi jaxasoo mu ñu takkante ay jabar ndekete ñoo bokk bàyyi te yëguñu ko kon wàllu askan sariya da ko fonk lool. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu neen li xew ci jamono ji mooy da cee bokk mooy di gëstu ayibi jàmbor di ko nettali ñooñu nag ñoo yées ci nit ñi loolu képp koo gis mu di ko def jàppal ne bokk nañ ci ñi yées ci doomu aadama yi waaw sëñ Tuubaa nee na laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru ca naxju fa yahtika allahu sitran an masaawiq bul wër di gëstu ayibi nit ñi ngir di ko xot loolu boo ko defee yàlla dina la fay sa bor waaw wadkur maxaasina ma fihim ida dukiru buñ tuddee nit xam nga ci moom lu baax ak lu bon tuddal lu baax la bàyyi lu bon la su bàyyi safaan ba ndax yow am nga ko di am nga lu baax am nga ab safaan dégg nga kon di tudd ayibi jàmbur yi loolu moom baaxut
inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu kon ñooñu de alxuraan nee na ñoom am nañ mbugal mu rëy de ñi nga xam ne dañuy wër ci nit ñi di siiwal seen yu bon nee na ñoom am nañ mbugal mu metti moo xam ne adduna lay tàmbali doo ko jàll àllaaxira loolu ku yées moo koy def loolu moom jikko yu ko bon la nit da ngay am sutura waaye loo xam ne wóor na la ne yow mii am nga ay jëf yu bon te bëggoo ku toog di ko nettali nga toog rawate na nag léegi nit ñi ci télé yi lañ koy def ak yu mel noonu di gëstonte ay mbóot di ko wax loolu ay jikko yu ñaaw la loolu ku ko def rek bokk na ci ñi gën a yées ci nit ñi wallahu taala alamu sawaab bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na day gis lu mel ne restaurant yi ni ñuy jaaye du am waxaale nga xam ne moom da ngay ñëw rek ne jaay ma palaat nangam ñu jaay la ne nangam la nga fay waaye loolu nag lislaam nangu na ko mooy njaay moo xam ne day sukkandiku ci aada mi ngi mel nga dem ca borom bitig ba bu la neexee jël ak almet rek daa dafay sànni saw juróom dem sa yoon mooy jokkalante kon nag yow mi nga xam ne yaay jëf nit war ngaa xam boo ñëwee bu dee da ngaa bëgg a xam palaat boo ñëwee nga palaatu nangam ñaata la bu dee moom njóobeen bi jënd palaatu ceebu jën ñaata la wala cere nangam ñaata la wala supp laa bëgg a jënd nangam ñu ne la nangam waaye boo ñëwee rek daane am nga ceebu jën ñu ne waaw nga ne jaay ma palaat waa ji jaay moom day comme loolu la aada wax daanaka ñëpp xam nañ palaat yi day def ne yow da ngaa xam li muy jar bu fekkee nag dafa jaay loo xam ne nag xëy na yow xam nga ne palaat téeméer lay jar waaye lam la jaay moo tuuti nga ne ko yow de sa palaat bi xaw naa tuuti nangam xëy na mu cof defal la yooyu moom yi ñuy waxtaane rek lay doon daal waaye njaay yi nag léeg-léeg di am ci njaay yoo xam ne mbirum aada lay doon maanaam jëflante bi ñëpp dañuy xam ne lii nangam lay jar nga ne bu ñëwee daanaka du jar nag du jar ay waxaale waaye nag yow miy jënd bu la neexee nag mën ngaa waxaale de bu la neex mën ngaa waxaale lañ la wax bu la jaralee nga jënd bu la jëralul nag nga bàyyi incha allah moo tax moom miy jaayit nag la gën rek mooy client bu mu xamut nga xam ne xamul na kii xam na nangam mu ne ko jox ma nangam mu ne ko palaat loolu di nangam lay jar waaw loolu daal moo gën a lislaam balaa lënt am wallahu aalam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ku tiim ndax mën naa jiite waaw ku tiim moo ko jàpp ñooyam ku tiim daal moo ko jàpp ñooyam képp kon bu dee jiite moom mën na ko laaj bi tege mbokk mi laaj ne benn waaye ngi nii war a miiraas mu ñëw ñu ne ko daal dañoo bëgg nga miiraasal ñu yére yi waaye xaalis bi moom miiraasuñ ko mun laaj ndax sañ na miiraas waaw sañ na ko léegi nag mu des lan moo tax miiraasu guñ xam nga ay hypothèses yu bari mën naa am loolu moom day am defe naa man mii yu mel noonu jot na maa dal miiraasi fenn yu mel noonu am waaye yooyu ya koy waral léeg-léeg bu dee ca man sama kaa ba ma daloon ca sowu la ko waral mooy lan mooy kooka dafa am xaalis boo xam daal daa mel daa tasaaroo ñu koy dajale ak di lijjanti ba xam ñaata la léegi nag bu dee banque bi daa am kayit yu mu leen laaj ñu war koo dajale buñ ko dajale ba mu sotti ñu doog yooyu yëpp nag xëy na moo koy waral amaa bu fekkee jimmi xaalis bi moom lépp xam nañ ko wax dëgg yàlla loolu moom bu ñuy miiras mën nañoo miiras lépp benn waaye nag comme xawuma waajee miiras yi comme xamul nu mu demee mën naa am nañ jàpp ne xëy na looloo ko waral rek waxalaa kullin kii ñëw daal lu mu fekk mu teew te jàppandi buñ ne ko miirasal ñu loolu mën naa miiras lool rek mu jeex la ci des nag seen responsabilité ñoom wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax sañ nañ laa financé nga def li ñuy tuddee opération tabaski waaw jënd say xar ni ki jamono ji jënd xar kii leen boo jaayee ngeen séddoo dagan na waaw loolu moom dagan na waa ji yëkkati xaalis jox la su ko defee nga dem ca àll ba jënd ay say mbote yu xaw a yemamaay boo ñëwee dajale fenn jënd ay xontu di kii bu tabaskee boo jaayee ba noppi ñu xool capital bi xool bénéfice bi ngeen séddoo ca na ngeen ko déggoo te na ngeen ko déggoo rek loolu dagan na tamwil dagan na mooy ne xiraam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj waxtu dog ak waxtu julli timis ndax dafa am différence wala benn la tontu li mooy benn la waaw kon ki la wax naan xuma war ngaa dog toog xuma ñaata minute doo ko julli déedéet waxtu dog mooy lan mooy bu jant bi sooyee waxtu timis mooy bu jant bi sooyee ñooyam wallaay bu dee njóobeen yi day maanaam seen koor gi léeg-léeg nit dana woor ba wax dëgg yàlla ba dog jot mu yàq ci kooram gi loo xam ne rek tabarkal la wax dëgg yàlla ndax dog day jot nga toog fa ndogu ba faat timis xoolal timis ni mu réyee julli moo gën a foor koor julli moo gën a foor koor te muxtaarum timis ko ne xam na ne bu timis xasee ba jot boo ko jugul julli lu du toog di ndogu fukki minute wala fukki minute ak juróom muxtaar ma jàll na kon yow la la rëcc xanaa mooy bu dee ku bëggalu te yaaba ñi nga xam ne moom dañoo xamul xëy na loolu da nga koy def defe naa daaw am na jàkka juñ demoon dafa def wenn waxtaan ci wàllu jënd ak jaay ak riba ak yi arab ak yi dagan yu mel noonu amoon na fa séen nañ ko fa
waaw fa ñuy ndogoo daal moom bañ noddee ñoom ñu bare bare dañoo continuer di ndogu nga xam ne dem nañ ba julli ji ba ñëwaat fekk leen fa mooy njóobeen yi loola su boobaa kooku lu rëy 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 ñàkk na ko lu rëy rëy ndax julli timis ci waxtoom rek la ca nekk ci tuyaa ba rëy na loolu njuumte la waaw loolu moo njuumte la kon daal te it doo wax dëgg yàlla loo xam ne doo weesu man daal njóobeen yi xamul lu leen dal yow lekk guñ la tegal mi ngi nii mburu mi yaa ko moom café gi yaa ko moom guux sa ñetti guux yu tàng tam noddukat bi daaneel nga gàllax ndi ko dem julli ñëw fekkaat ko fi loolu di seytaan daal xam naa bëri na doole day fexe ba nit ki day def lu baax ba ci mujjantal ga mu yàqal ko fay na xosnaal féeri fii ikmaal yi lu mel noonu lay doon xoolal woor ni mettee xëy soo bañ a lekk bañ a naan nàngam nga dem ba benn diggante léegi 5 minutes doo mënoo koo muñ te yow muñ nga ay waxtu la tàmbalee ci fajar ba bi jant bi soo muñ nga ko léegi mënoo muñ doo nga benn 5 minutes wala 10 minutes boo dem julli ji képp ñëwaat te lekk gi mi ngi ne toog di la xaar seytaane xam naa ne ku mën a yàqal la yàlla na ci yàlla musal yëpp seytaane moo koy def kon amut différence bañ naan boo ndogoo da ngay toog nangam déedéet lii tax ndog jot mooy jant bi day sox lii tax timis jot mooy ba jant bi soxee képp foofu la yem moo tax nag la gën mooy bu dog jotee guuxal sa café wala kii guux meewam wala kii lekk tàndaram wala nangam bu ñuy nodd rek nga daal di waaxu dem ca jàkka ja wala boo fekkee da nga nekk sa kër nga julli yow dong boo sëlmalee doo ko continuer la nga doon def kon nag dog mooy dog koor gi ndogu nag mooy boo noppee jublu ca yëfi njóobeen yooyu la ñuy jublu lu mat a bàyyi xel la wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na tariqa yi wax muy ay tariqa nee na ban taxawaay lañ am ci lislaam tariqa de manhaj la manhaj mooy aw doxaliin loolu mooy lan mooy bu fekkoon ne suñu borom dana dem leen Dakar nga xam ne loolu mooy diine ji damay joxe misaal ngir ñu mën koo dégg nga ne diine ji mooy lan diine ji kat mooy war ngeen a jógee fii dem Dakar nga xam ne moom day mel ne loolu mooy lislaam léegi nag nit ñi dañoo bokkul nu ñuy demee day am koo xam ne danaan man autoroute bi laay jaar moo gën a gaaw suñ borom ne ko atay kon baax na man daal dem Dakar rek laa ci bëgg am koo xam ne danaan déedéet man damay jaar autoroute bi ba barab nangam ma tegg jaar nangam kii ne damay jaar ci yoonu suuf bi kii ne avion laay jël kii ne nangam laay jël loolu la ñu tudde manhaj xeetu tarixa yi loolu rek la tarixa du aw yoonu du lislaam ju bees wala diine ju bees déedéet mooy yàlla moom santaane na nangam ak nangam tarixa bi nag day ñëw nag nekk formation maanaam dafa mel ne centre de formation boo xam ne li mu bëgg mooy li la yàlla sant ni yàlla bëgg nga mel dama la ci bëgg a former ba nga gën koo jekku loolu rek lay doon waaw loolu daal la maanaam li yàlla santaane ak jikko yi yàlla santaane jikko yi tax nga am ngërëmal yàlla ñu ne la tarixa bii maanaam centre de formation la boo fa demee danañ la former ci jikko yi yàlla bëgg ci nit ki ak jikko yi yàlla bañ nit ki am ko ñu former la ci ba jikko yi nekk ci yow loolu rek lay tekki loolu donc mooy tarixa ñu lay digal lu baax di la tere lu bon di la def nangam moo tax loo gis ñu di ko tuddee tarixa nga gis ne daa wuuteeg ndigali yàlla ak ay tereem kooku moom bu dee tarixaat bu dee aw yoon la yoonu seytaane la waaye nekkatul yoonu yàlla moom ka koy jiite muy kañ naan mooy ab sëriñ Sëriñ Tuubaa nee na kooku wërta wuuteeg doxalinam wërta wuuteeg doxalin yonent bi alayhi salaatu wasalaam kem kàttanam waaw kon daal noonu rek lay tekki mi ngi mel ne Sénégal bu fekkoon ne dañ ne réew mi ci boppam mooy diine ji réew mi nag daa am ay kii am ay xeet am ay nangam am ay menuisier am ay nangam kenn ku nekk rek yoon mën xëj ba nga mën a jaar ni ki bu ñëw ne yéegi leen ci kaw kii moom dem ñàpp yéeg dem kii ne damay jaar ci escalier bi kii ne ascenseur yi moo gën a gaaw waaye li am solo mooy na yàlla bëgg ñu mel ak nañu yàlla sant nañu fexe ba def ko rek léegi tarix yi ne dafa mel ne ay centre de formation yooyu jaar kii ne man diw moo dàq formé ci man kii ne diw a gën a def nangam kii ne diw a gën a def nangam loolu rek lay tekki bu fekkee nag tarix yi dëppoo na ak ne ko dëppoo na ak sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam bu dee beneen laaj bi mu laaj nee na nag bu dee ñi nga xam ne duñ julli duñ woor lan moo tax duñ julli duñ woor loolu wax dëgg yàlla man xawma ko li am solo daal mooy suñ borom moom moo digle julli moo digle woor te it ñëpp la ko digal léegi nag ki nga xam ne moom du julli du woor lan moo tax du ko def wax dëgg yàlla man xawma ko loolu moom subaa day mel ne moom sax lañ ko war a laaj moo ci gën a jekk ndax keneen ko ca wax yaa ngi wax ci palaasu keneen yàlla xam wallahu taala alamu sawaab bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na boo demee ci pharmacie yi dafa am lu ñuy jaay lu xaw a nuroog sawukaayu góor
nee na am jigéen ñu ko jël nag di ko jëfandikoo maanaam mel ne ku cay sëy muy tekki ndax loola njaaloo la déedéet loolu day dee su ko jàppe njaaloo xam naa mooy li ñu te masturbation léegi dafa bëri ay xeet loola kenn du ko jàppe njaaloo mooy nit jëmmi nit góor dem di siq ak jigéen te ab sëy doxu fa te ñoom xam nañ ko loolu la ñuy tuddee njaalo xam naa di jël leneen di jël di jëfandikoo yeneen yooyu yu xaraam la su boobaa kooka def na lu araam waaye duñ ko atte nag atte njaalo wallahu aalamu laaj bi tege mbokk mi laaj ne ku nekk ci ak julli fàttaliku ne daa war a def baada salaam nu muy def day continuer julli ga bu julli ga jeexee mu def baada salaam ba mu waroon def ni ki daa julli ba sëlmal am ca baada salaam war koo sujjóot mu fàtte ko ba taxawal geneen julli kon day yàggali julli ga baada salaam moom wala min baadi awaamin lu mu yàgg-yàgg rek mën ko sujjóot kon loolu yàqul dara ci julli ga nag continuer julli ga bu noppee nag doo ko dem sujjóoti baada salaam moom boobee wallahu taala alamu sawaab